Merci beaucoup
au nom de la famille seigne bi neena ko daana bu baax te mo ngi lay ñaanal neena mo ngi nuyu le début de maire pape sogué diouf maire de ngexo mo ngi li tok monsieur le maire merci beaucoup au nom de la famille seigne bi neena mo lay nuyu di la gërëm di la sante mais c'est pas la première fois nga ñëw fi donc kër gi sa kër la taxaway bu rafet la ñu lay sante di la gërëm di ñaan yalla katanal la ba yéere ka am na xoma ci jexo yalla motaliko seigne bi neena mo ngi nuyu le ministre public de la diversité madame la maire de la commune de Johar Fadji ministre de l'énergie ñu ngi koy sante di ko gërëm di ko jox waccu waya vraiment heure bi defu la yonne ci une forte délégation ñeu fi avec tout le nécessaire pour jappalé wa keur gi ci bës bi ci doolé ci limbal ci lepp donc madame le ministre au nom de la famille au nom du khalife général cheikh mohammed lamine diouf ñu ngi koy sante diko gëreum di santalé son premier adjoint son deuxième adjoint son troisième adjoint mais aussi son deuxième adjoint parce que dafa nek doomu keur gi di khalife safo ndjay donc khalife safo ñu ngi koy sante bu baax diko wax bu gënal ko lolu ci digënté ak nga xamné ma madame le maire madame le ministre de souhou ngara di massidi seigne bi néna mo ngi nuyu le ministre honorable ndaxte li tax sax ñu xawa gëna guddé lolu dafa na ci bok ndax dafa jëgë won cadeau da da fay ñew ci bëss ñew ci cérémonie officielle 15h la ma wo ne ma Allah président daf ma wo une réunion d'urgence maintenant bëgg na ñew suma sañon nak ngeen may ma tuti suma libéré wo ma ñew 17h mo na finalement ça risque d'être tard kon yaakaar naa dinaa yónnee si délégation mu nekk délégation bu takk mu yónnee si ko kon monsieur le ministre Omar Youm ñu koy wax ne kër gi gërëm la loxoom mu ngi fi jëfam mu ngi fi jëmmam mu ngi fi xam nañ aussi ni mel ci kër gi boo demee ci xabru Cheikh Boubacar Diouf bële Omar Youm moom moo ko tabax defal ko Cheikh Sadou defal ko kër gi ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy taalibi kër gi donc monsieur le ministre Omar Youm ak ñëpp yow Alpha monsieur le maire Pape Diouf bu ngeen demee ngeen le ministre Omar Youm ñu ngi koy sante di ko gërëm di ko jaajëfal ci taxawaay bi nga xam ne am na ko fi sëñ bi nee na mu ngi nuyu monsieur le maire monsieur le directeur général le maire de la commune de Malikounda monsieur Maguette Sène Maguette dañ koy sant bàyyi ma madame le maire madame Koudia Faye bu ngeen demee nga ne monsieur le maire Maguette Sène fa Cheikh Abdoulaye Diouf Cheikh Mohamed Lamine Diouf ak Cheikh Sadou Diouf la famille de Madina Fadial ñu ngi koy sant bu baax li tax nak ñuy sant Maguette bàyyi ba diggante kër gi ak Maguette dafa yàgg ndax man ku ne xam ne bu ñuy baax bu ñuy gam lii dañ koy soxla mooy tribune di see di lépp man bi ma lay commencé amee bas lam sa papa mu tu bëree di ma mettre en rapport ak Maguette moom Maguette agent la woon DTA ñuy dem ba mu nekk directeur lépp luy baas di seen Maguette moo ko doon joxe joxe carburant aller retour oto yi nga xam ne ñoo koy andi te loolu dama doon def département de Boudou yëpp loolu bi mu weesoo aussi bi mu nekkee kut sëñ bi nee na saa yu gàmm gi amee dugal na ci loxo rawatina nag édition 2023 bi donc madame le maire madame Koudia Faye mu ngi nëwee nag premier adjoint maire Malikounda Maguette amoon yéene lool ne day ñëw yebal si ko mais bu ngeen demee ngeen santal ñu ko gërëmal ñu ko ci taxawaayam ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk ko jàppale ko mottali yéene ci commune Malikounda ak mission bi nga xam ne moo nekk la mission républicaine au niveau de l'université de Dakar kon monsieur Maguette Sène ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu madame le maire madame Koudia Faye madame le maire c' est pas la première fois nga ñëw ci cérémonie officielle gàmm Madina Fadial donc sëñ bi nee na mu ngi lay sant di la gërëm di la jox sa wàccuwaay
parce que xamna sa digënté ak mom ay sa digënté ak kër gi donc li ngay def yaay la koy defal mais ñun la koy defal son très reconnaissant de votre présence ici bayibra ñu lay sant bu baax ndax ku gisul magatel de bu la gisé gis mën na né magatel ndax yaay tankam yaay noppam di leppam yaa ko dum la ma donc jëre jëf ci li nga xamné moy sa téway sëñ bi néra nga nuyu le maire de la commune de Diofior leeru Diofior taxawayam rafet na ci li nga xamné moy bes bi donc sëñ bi néna mu ngi nuyu diko jajeufal sëñ bi néna mu ngi nuyu Macky Fay bi nga xamné mo nek ministère de l'intérieur parce que taxawayam vraiment rafet na ci li nga xamné moy bes bi ñu ngi nuyu ki nga xamné moy Monsieur Wale Bakh le chef d'état national bu ANPEJ agence nationale pour la promotion de l'emploi des jeunes nek ca ties nekone sama chef de service nekone sama directeur pendant 3 ans mo nek ni nek ko ties ci taxaway bu rafet donc monsieur Bakhou vraiment ati yeb fona depuis 5 ans mo so tardé gamo gi donc ñu lay nuyu bu baax di rafetlu sa discrétion sa effacement ak sa lutte di wax nak ne le monsieur le maire de la commune de Ngueye comme nous l'avons dit le grand maire l'excellent maire l'homme d'état Alpha Sam avec la délégation pour lui délégation où beaucoup de ci nga xamné moy madame Souké Ndiaye di conseillère municipale beaucoup de ci nga xamné moy Serigne Wade di président commission finance beaucoup de aussi ci nga xamné moy Malick Ndaw beaucoup de ci Abdou Aziz son chef de cabinet mu ngi fi Fabrice Diakhaté Fabrice ñu lay sant bu baax di war ne sa taxaway rafet na yaa ngi jotale yeen fi nga gën ci gorgolu Ousmane Ousmane Ndiaye ci bëjëk ba tay vraiment mu ngi fi and ci délégation Alpha di sant suñu papa Mbaye Diallo ñu ngi sant aussi ñom Ibulaye madame Cité nga xam ne mooy nekk assistant particulier bu Alpha Sabu suba ba tay mu ngi fi donc man ñu nekk jigéen bu jàmbaaré disponible ñu ngi sant bu baax diko gëreum di nuyu di wax ne aussi la présence de madame Abidor nek président de la commission santé au niveau de la commune de Ngueye donc madame Abi ñu ngi koy nuyu bu baax diko sant néna aussi mu ngi sant le chef de village de Fadjar mam Nasir Ndor chef de village Fadjar mam Nasir taxawayam rafet na jifam rafet na depuis demb mu ñew alidaranga bu bari donc dara mu ngoy sant bu baax diko gëreum di sant le chef de village de Fadjar Bambara le chef de village de Ndiaroy de Bagana de Tionay de Lewna ñu ngi leen di sant bu baax di leen di gëreum di wax ne ce ñi sant la gendarmerie nationale parce que gendarmerie vraiment machallah machallah spécial bi jàng yi amé ba tay ñu ngi fi ñu ngi def liggéey bu muccu ay nuyu le commandant de la section de Joal di ko wax ne sëñ bi neena kontaan na bu baax di nuyu les sapeurs pompiers ki nga xam ne moom mooy seen taxawaay di nuyu la CNLE à travers son chef d'agence bu Joal Fadi ñu ngi koy nuyu bu baax nga ne mu ngi nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo leen wàllu ndox mi ndax ñi leen wàllu ndox mi vraiment def nañ ci liggéey bu am solo donc monsieur le maire sëñ bi neena ma wax la ne kontaan na ci chef de service yi wala service yëpp yi nga xam ne ñoo ngi ci commune Ngueye parce que ci yow la defe woon CRD mais tous les engagements ont été respectés donc neena mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne yàlla yàlla mottali yéene yi ku ñëw aussi yàlla yóbbulaat ci jàmm nangu ñaan yi ci prière vraiment monsieur le maire depuis une semaine wa sénégal ñu ngi fi changer l'appui à travers votre appui votre soutien et votre surveillance donc monsieur le maire ak tous les représentants de l'état monsieur le sëñ bi neena mu leen di sant bu baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp wa salaam jërë ngeen jëf waxtaan ñu jotale na comme ni ko sëñ bi waxee rek mais dafa bëggu ñu muy tënk ndax dafa xaw a ñu gën a yaatal ci waa sénégal seen taxawaay rek la maa ngi jégal nag ndax sëñ bi c' est ça du mooy porte parole am muy jox suñu papa bu bakkar diouf ndigal mu di ma ko jox dafa nekkoon ak ay gan di xaar waaye bi ñu ñëw bi sëñ bi génn
yego mo wara seen bi jiddi suko way mo ñu xaar seen bi mais dañ yego wul mu ngi jégal ci cadeau yoy ndax mo bu doggé am cadeau ci la ñu jégal bu baax légui wa seen bi mo ngi gëna dara neew wa sénégal mom nak joan betches betaka du nguur clipa yi yépp jokko nak ñoo lepp lu mu ko ci lamp yi defal na ko waye ki nek joan mu djouf mu nek jambar takke mbigam japp ci lool barke dem dafa ñew fi nema lepp lu señ bu bugu rek na ci taxaw ndax jotna mbigam ci ties ak suway clipa yépp am seen meya tamit dugor ci loxol bu baax wax ko seen bi lolou neena mu ko gëna bër wa sélé mo du suu mo ngi ci téw ci kon ñu ko ci fam téw la kon lolou la woyé wa sélé kilifa yépp taxawu ci jamm yi bo dugul ci dëkk bi di lay lamp yi leer na lay kon su pèr bi ñu koy gëna nuyo ndax seen bi ñu lay ñëwal fofu waye di ci farlu di ñu xamal né état daf ñu wax né munul dom sans seri kon ñun yéne bi nekkal mo su tere bi do lay wax lu seen yo bobu dina ci taxaw ndax état mo lo sant muy président Macky Sall kon su tere bi lu koy teral sant lepp lu waxante won fofu ñepp teewul waaw ndax su tere rek damay nan ku teewul rek bu dewe ni nga lay wax fi ne diw teewul diw defalon li wax kon seen bi ñepp dana li wax ci Macky Sall fofu bu ko taddu dina evalon ci CRD ba du waxtan mom kon monsieur le maire li waxone amna mais kon cadeau bi mu jox ko monsieur le maire alpha sambu mu tenk ay cadeau bismillah ma ngi nuyu ku nekk ci Mak Sartam ci gidal cherif ci tew di nuyu cheikh Modane Diouf ak jabotti ak sadru ak cheikh Boubacar di ci fi tew yep ci difa dine ci difa ada ci dalé fa ñëpp ci téway bi di wax ni dañu am contentement bu maga maga mak ci jang yi parce que jang gëna mak la ci commune bu gëñal té bi nak ak nangam ya na du benn fa kon nak lu yagg deug la ñun nak en tant que maire de la commune de Ngayen fi lañ bok ci tégg lañ bok ya nga ñu gëdi ñëw bok nekk ñu mel kon nak suñu tay bi bu ci doone ané tay ji ni señ bi ni taw ñu préparé ko wala ci suba am tay aussi 1 an ñu falé ba lé 1 an bi sax ngeen ñaanal ñu li bëgg def ci commune bi mu ngi ko agalé di wax né konta la ñu baaxa baaxa baax ci suñu rak parce que mo fi wax mu appelé ju nek ak jo maire nek seen dom ko du ñëw fi dañu wax la muy liggéey ci commune ba vraiment rëccu wuñ ko doon defé première jour maire kon ayto lay jëra jëf di wax né dara yi mom lépp ci mënu maire def ñoko inshallah wax na ko dembu président Macky Sall daf ñoo jox ndigal né ñu ci budget maire bi yi way fond dotation ci 20% ñu jox ko dara yi té lool ni ngi ko jëfé inshallah manam ci fond dotation 30 millions la 6 millions daara yi ñoo ko mom fa li di ñew ko té réunion ko daara yépp ñu tok waxtana xol lool naka lañ koy défé kon loolu président Macky Sall kon daara yi yor nako parce que do suba allo do suba tan ay passé daara yi xamalé dañ kat budget maire yépp sénégal yépp dañ ci lolu 20% yo xamné ci fondation yi pour daré lay koy jox kon nak seen bi parce que dara imam moy premier état civil imam moy premier état civil am ni oyé état civil ci maire yi moy yéfar ké di juddou yéfar ké di juddou ak sénégal déssé bo moy état civil imam moy premier état civil même ñoo am salaire normalement parce que nit bla nga ou ké di juddou am ou sénégal de mariage da ngay dem jakk jé ko def imam tak bala nga ul ke djudu il faut ñu gëndal imam moy khutba moy wala tuddu bala nga am tanel dessé imam moy wala julé fa rek kon ke imam moy premier état civil kokku nak dañ ko wara japp rek kon ñun lepp luñ ci mu def rek ci commune ngeñé nañ ko def inshallah pour imam yi ci commune japp rek
imam lolo ko imam chef de village ko yam chef de village so amé kan mo xamné olwogo da ñu mëno ko daara ja wala yëgul ko chef de village sa jour ko jëf fess imam xamna ñu sa kër bi di bonam ci te xamulé parce que ñi ko mëñu waye ku ñu am mo xamné nak milliardaire wala millionnaire da gën sëni abal ko waye so ko olu ba satti da ñu mëno ko kër jaraaf kat wala yëgul ko kër ci daara ja kon nak ñoñu président Macky Sall ñu ko interpellé ko mu jappalé imam yi imam bi aussi am lu ñuy am ci maire yi ñu am lu ñu di dox kon pour que parce que guddina ci lañ ñëmalé wax ji di gërëm wa Sénélec di gërëm wa service du jeune di gërëm gendarmerie di gërëm croix rouge di gërëm ñepp ño xamné service yu nekk fi nek ab lay waxé légui di ñaan ngeen ñaanal préfet dafa tawat bu gonna ñëw parce que dama la woné ma da ñëw té guddina ñu amone ma tawat na ba bu nga hôpital principal kon ñu ngi ñaan sëñ bi da defal ko ñaan ba yalla yëkëti ko ci lu neex kon fi la yëmalé wax ji guddina encore une fois di gërëm ñëpp wassalam ci taxawam ci bëgg askan wi doonu julit ak xam bëggu ci këru diiné yi lu baax xamni ci nit ku baax ak lu koy def ci réew mi billahi ni ngi koy def la mu toll te yéene ni ngi koy def kooku la muy jox kàddu gi kàddu boobu ñu ko jox ku baax ku yàlla baaxe ci lépp nag département bi di ministre Omar Youm di xaritam di soppeem di doomu ndeyam tabarakallahu ah nit nag bu la taxa gën koo wurul te gën kooku sab-sab waaye ci biir woo dama koy dégu rek ndax fu muy départ ndax bu la may bët da ngay xool fa ko nekk waaye maa ngi nuyu ci yii ma taxawee nii Dakar ak Cheikh na cheikh saag bu dafa am lu mu demee waaye man ma wax ci Cheikh na cheikh saag bu waaye nag dama ànd ak kilifa ma wax ci Cheikh na cheikh saag bu nee na bismillahi rahmani rahim fu ma masa fekk sëñu rasulillah moo xam Dakar la moo xam Njaasaan la moo xam Tiawal la danaa leen dal dëgg la ndax ñu ñëpp sëñu yonente yi ak surafa wa anbiya yi tax seen maam rek tax na am tranga seen maam rek tax ñu am jàmm seen maam rek tax ñu tedd seen maam rek tax ñu nekk ci xéewal seen maam rek tax ñu nekk ci teranga bu la amee jàmm nit seen maam kon bu ma mëggee wax ci seen maam nee na moom ndeñ ma ma koo tere kon xanaa tere duma ko tere يا آل بيت رسول يا محمد أبوك فرد من الله شكرا يا سنه ويحفظك مراتب الحديث كما لم يصل إلا سبعة له يا منكر نسبة ما إلى رسول لتتقي وصي ولا تكن noonu boobu ba alee daala yi suur seen na sa sàcc seet maat nee na wala suuri li wala nekk xëyaara bu dara mi ne sama ila sara wu ma ci waa sàcc la xëdd sa sàcc nee na seet maam wa na fii la mbiyaay wa si naatul ak liyaay wa si ak la xëyaay wa naa fi kulli man jaar wa li wa ma ngi wa sa fii mu si biina fi ngay di daal di leen war a fi kii rek di sama kàddu su jaaman ma asset Omar Youm woo ko mu wax ko ni ko ba may départ ba may bëgg a départ la ko président Macky Sall woo mu wax ko ni réunion de leader 17 heures dafa bëggoon su paree bay ñëw ñu ne ko ma ah ñu ko ministre monsieur le ministre nee fu maire Alpha Samb toog Abdoulaye Diouf toog fa
مرام لمر بومالي كودة وطوبة أتاهنا ينحن مر مغسل دفن بابا بلو فتاكي دي مدفت يالا دوام ممي مونيوالكو موح بني بابواني دي نسرين بي سما خل سما خل سما خل سما جميو وأنا أنا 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 ليه واق إدكاسيو إسلامي دانجل نيت ميسين دينه نيون نيميان تبريزة دبنونو نيو انتقرقو كي أكول سيكوندري فور خالد بن ولا خم ننلي منا سنغو سك ننلي جابي خم أي فرطان خم أي سنان بريزة مكسان فهم كنا الإسلام نهتا نمو فهم كنا الإسلام نهتا تروسو فلن نهتا كنا رسو فلن الإسلام متاكارو أغيو نحن نت أمو نلرر دين الإسلام أمو نلرر خلي يامن دمكو نغر رسو دلا نهتا ينجد بوهده ne sene sen nombe tank yi nga xamne c'est éphémère li ngeen yoro ko gën ot faloho neena omar yum moko tak ci saloho taala bi nak neena sharif may nako ko ko man nak nang lay def ba wété ko ko ba mu meuna delu wa waye taala gi da ngeen japp ni serna na satu yonam tibi am ka yor kalam ma jomay ko ko ci bir bolo bi ablay jur lebi sotina ali basam ya yi sotina ha ma gatsel ma la mel nan ko nanguna ne bu nu joge dal bu nga tedde nelo len xamni fa nu jëm dam da fam salam da fam ndam da fam assalamu alaykum مثل ما تقول دوم شريف بنا لي كون شريف دا ما لي جوخ سواتي واي اك شريف ني اندب يوب ا دي نيو فريمان تو لي ميريتيو ا لو ميد غينيل اك ميريتيو يوب ا سما خليف مولود لامير سي نيو في تي جوغي جوف يو دو ازار xam nañ né jox yo ak medina fadial même famille kon su ngeen gissé à part le département de Mbour mu am ñu jogé jox yo bokku ci lolu lu hasard parce que medina fadial ak jox yo même famille lu may wax ni ah mawdou la ngeen xam la ko ñepp xam nañ ko motax ma ñow fi ci medina fadial adak delegation bu tap ñu joge jox yo
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله. نولي لن دي زيارة تنسلمي وهي لن دي زيارة كتوري وهكذا آل بيت رسول هنا قم نيوم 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 كبقي وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نولي لن دي زيارة لن دي خمال اللقين نخيانا في نهاب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تقول لي ونفس سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يلا دودف دار دار دو ام يلا دودف دار كون يين نيغن خامني يين كوبي نيكال سيرين بي اك نيغي تيو نييب نانيو لين دي جاب لين دي واتي سين وات دي لين دي جوخ سين واتي واي دي لين دي واخ بسم الله بسم الله بسم الله مرحبا بكم غناو لولو سيرين بي نينا نيغا خامني نيوم نيو سونو غان غان يو تيد لاني ndax al mulku zillullahi fil ard bour yalla moko jox ngour bour yalla moy fal kulli allahu malikal mulk tuti mulka man tasha chef du village ba ci president bour waxu ñu maire yi mais ñu ngi jikko sargal na suñu mbokk suñu doomi ndey suñu doomi bañan pap du pap pay general pap pay pap pay ku bax la gis nga lifi ne li ci upp yep moko fi def ci dara pap pay ku bax te boko gisee do xam sax kan la xam ngeen bax du xam xam du juddu mbax du khalis mbax jikko lañu tag sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam innaka la'ala khuluqin azim way nañu defaraat ci jikko yi way jikko yi ño xam am problème monsieur de maire wax na ko legui réew mi amna problème mais ñun ñoo am problème réew amul problème ñun ñi ñoo am problème réew mi amul problème réew mi yalla ko mom te yalla amul lu am problème ñun ñi nit ñi ñoo am problème te bali l'insanu ala nafsi basira kenn ku ci ne bu wirité bopam dina xam da amna problème wala amul problème man de amna problème xawma nak keneen mais man cheikhou wax ko am problème nit mais man xamna amna problème ko amul problème nak ko inna allaha la yaghfa al sayyi'un da ko yalla dara leeru ko nit ñi mën dañu nax nit waye mëno nax yalla yalla kenn mënu ko nax yow yaay nax sa bu rek waye mëno nax yalla wa galle ci papa ay papa ay ku baax papa ay ku baax li upp ci place bi li ci upp moko fi def da ko gis da ngay def do ko xam sax suñu doomi ba jana nak defal ñu ko ko bam la koy defal من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها وما ربك بظلام العبيد بوبام لا كو ديفال كوي ديفال سا بوكو نك ا نيت ني وار نان لا واخ ني ميرسي داخ يالا مو ني و ان شكرتم لا اجدنكم نيت كي مو بو كو واخ ميرسي غناو يالا مو بو كو واخ ميرسي كون نيت بوغو نكو كو واخ ميرسي فام باي ميرسي غنا با ني واخ يالا الحمد لله غنا لولو نك نيغا خا ني نوي مي دي دالي تي مدام سيدي اك موسي ما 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 مينيس عمر monsieur ma ministre madame sibi ak ma ministre omar yub ak maire député pap diouf bi ak alpha sam ak yusu diom ak karim ak maire ñi fi ne ñep ñun xam nañu leen bobu dara amul xam nga bobu addu mo gëna neex pap diouf wax nako ñom ñi ñep xam nañu leen ñom ñu and ak ñom te yalla rek ta ak bok parce que ñoo dekk département bi commune région Sénégal ñom ñep ñoo bokku ndey bokku baye kon buñu démé bo xiwal ñew waru ñu wax dara dudul alhamdulillahi rabbil alamin té fal akramu awla bala ngay defal kenn ñékkala defal sa bokk ñi ñun ñoo bokk ñok ñom Omar yum biñu wax Pap Diouf bi Alpha Youssou Diom Madame Sibi ñom ñep ñok ñom xamanté nañu la wax ak Maguette Sène ñom ñep xamanté nañ bobu dara am kon bu dara amé dara bobu ñoko ko ko and ak nit ki dara amul xam nga li and Sénégal légui bala ñu lay def xarit nga am situation mais ñoon dañ and ak ñom bobu situation am kon buñu démé ba yalla baxé len yalla may li situation kon ñun li nga xam dañ andon ak ñom té yalla rek tax
war nañu gëstu té gëstu nañu ndax kenn ku ci nek dégg ngeen niñ leen waxal fi ci place mais nonu lañu mel yu baax la ñom ñepp baax la ndax seen jikko rafet na kenn xamul sax ñom ndax tek nañ seen bop buur té buur lañ kat kilifa lañu ci aada kilifa yu mag na kenn métier bobu ñom day wax dëgg yalla wonu ñu mais kenn ku ci nek ci ñeematu bi ñepp am nañu ci go xamne kenn joxu leen ko yalla mo leen ko jox kon seen cër bobu yalla ko yalla sax diko ñu rafet lañu bab du bi yegg na ko xam gëpparu bobu dara am bobu da ru mer kenn ma seen fay lu ba xewon ci jogo ci ma seen bab du ñew fa def fa terrasse mu ngi ni bobu do ñu mer xam nga wax kon la le bobu lu ba xew mu ñew def fa terrasse te do ñu mer loolu du kon de madame sibi fekk na ngeen mom bobu dara amul ana mu don directeur mais bobu dara amul mais legui lan rek ministre la don ak leneen fekk nañu ngeen bobu dara amul muy lakat ñun séré buñ doon wax séré pat ñun suñu paratu ñu suñu wal mom lañ koy jax kon ñun ñok madame sibi magistrat nak wax na magistrat nak wax na parce que mbali nak fi ben comme ñun ñok ñom ño bokku ndey ño bokku bay Omar Diouf nak spécial ak sen bir encore parce que kenn ku ci nek dafa am way ñom nepp suñu way lañu mais rawat parce que ñom yépp way Omar Diouf lañu ñun buñ le man buma la xamé Omar Diouf mo tax ba xam le ñom ñepp ñepp magal seno madame Sibio Omar seno Omar Diouf pap Diouf ñom ñepp ma may na mais ñu mo tax ma xam té bay lay motax ma am met ñum kon ñom ñoo bokku ndey ñom ñoo bokku bay parce que lool moy doxal société té bima leen xamé dama leen nek gouvernement bu daan gouvernement bañu daan ci mais gouvernement buñu tié yalla mo né waqta sibu bi hablay jami'an wala tafarat julit ak ñu julit dañu wara doon ben bu ngeen doone ben lu ngeen ko man na yalla ma defal leen lool ak sama at rahma al firqatu al azhar mbolo mo gis yermal mais takale bo gis na natou la mbugal la jafé kon ñun julit même ñun ñu julit doomi adamé na ñu fexé ñu doon ben parce que buñu doone ben wax tan ci nañu tek nañu suñu tank ci santane yalla buñu déwul ben tek ci nañu suñu tank ci nek santane yalla lan tak kulu jël xata tumi wala tumino xata tahab nañu bugante nañu fexé ñun ñepp ñu doon ben buñu doone ben ñu yëkëti mu jox kaw bu ñu doon ben ñi dañuy bëgg di yëkëti ñi di daal dama ne té ñu gor gor ci jaamu yalla ak ragal yalla lu fi nit def té jaamu lo yalla perte lu fi nit fik ragal lo yalla perte parce que aduna jifun la yatnazauna ila kilabun wa siya neena aduna ben xajé ak tani ñoo xëc ci ñu xëc ci yalla mën nañu am aduna bu neex am alakhirah bu neex dañu ak jaamu kon nañ gëna gogolu ci jull wa ma khalaqul jinna wal insa illa liyaqul julli day sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ibnu anas da ko wax qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala allah qul a'udhu bi rabbin falaq anas da ko ya rasulullah ma khiya min ba bi'run fi jahannam law tara arfasan law tara ta'iru alfasan la yasilu ilayha neena teren la ci bir safara li gëna mën bay bi gëna mëna naw bu doon naw jundi at du egg ci xotay ba mëna ko ma xiyal liman xiyal ya rasulullah xiya tariqu salat ma sihhatil badan neena lolu day dara taxul ba safara bu jox ludul ki yalla may wer may la xel nga baña julli yalla may la wer parce que wer kenn mënu ko maye ko dul yalla xel kenn mënu ko maye ko dul yalla ñaar ñoo ko yalla may waxtu bi jot ñu noddu nga banku ci salal wala nga taw ci grand place wala nga nek ci sa bureau dama ne lolu mo tax tay ngoba yalla def kon nañu julli mo tax yalla bi doomi adam wa ma halaqtu jinna wal insa illa liyaqul julli bayiwul ken ana ko am gant moy ngay nelaw wala adam sa sago lolu mo tax nga am gant baña julli def nañu lu gëna jafé julli ñu ngi ci tisu xana xam leen togaay bi ko gëna jafé julli ñaata waxtu lañ am fu nekk ne tek julli lu mu bari du wéssu 15 minutes lu mu bari nak la wax legi ñu am ci 30 minutes
julli mo gëna por li mi quoi julli mo gëna por li muy quoi té li tenk nañ li ngi li di tenkel non lañu julli waxtu yalla yi waré tenk parce que li ñu ñoko fabriqué ngir lan ngir magal sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mais julli nak yalla ko fabriqué bopam quel fabriqué julli yalla ko fabriqué bopam kon nañ goor ak jigen mak ak ndam ñun ñepp nañu sax julli julli tardelu kenn baña julli moy tardel ni soxna yu baax ñu leen di jaar sax alhadji mo suñu khalifa khalifa bu baax ku baax ku lew ko am jamm ko am xiwali tan tax yépp ñaani wajur yépp mom dafa ko bi dara parce que mom amul bayil ko doom bu ko dem plan parce que li suñu wajur ñu ko def suñu wajur ñu def li buñ ñun buñ toge bu newatu ñu li continue ñu xamne lolu rek ah ñu ngi ko lolu yalla ko yalla saxal توقد ربك على تعبد الى اياه وبوالدين دوم لوم فور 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 ندم اك بايام كين كو دوم على لاتي ندي اك باي كون نون خالي ديس ندي اك باي نغينا غورغور سن ندي اك سن باي كولا غنا فونك ندم اك بايام رولا باسكو بايام بركه ورسك اك بركه دو بن بروم ورسك دي ورسك دي مناج اك بي بركه لوي كنتي ماغ مو كنتي بركه ده بركه كين مونو كام سن ندي اك سا باي اك سيرين دي لا جانغال اك ميتي بو نه بركه nit da ngay am kilifa ko amul kilifa seyta di do rew bi nak dañu ñek kilifa parce que yalla amatu yalla mo ni adibu awladaku walimul qur'an biñu baye yar la rew bi tass nit da ngay am kilifa mais rew mi amatu ñu kilifa parce que lu kilifa yi wax xali yi wax tek ci baax mag ni bo gisee sen tuflit gennu dañu amone yar mag ni sen tuflit tay lu senegal ko xam xam mais mag ni sen ñek xam xam gogu sen tuflit sama ko sun xam xam gennu dafa al ilm bila sajar al ilm bila amali kasajar bila waraqa xam xam bu andu la jefe ñak ko sa mok ak ñoo bari xam xam way est ce que jefe nañu problème bi fofu la bu ko jefe won duñu mësa am problème ñak jefe nek ko xam xam ñak tek suñu tank ci kitab ak sunna mo tax ñu am jafé jafé yalla na jafé jafé bo yalla ko yalla dind parce que kenn mënu ko dind ku dul yalla nak la koy dindé tek ñu ci kitab ak sunna ñu xam kan moy yalla kan moy sayyidina ma kan moy ndey ak bay kan moy serigne kenn ku ci nek dafa am kon nga naw ah ñu ngi leen di ciar bu sa demé di lay ciar yeen maire ñi fi ñew ñep bu ngeen delouyé ñi nga xamni dañ leen ébal ngeen xamal ni serigne bi ne contant na ak fami bi ak ñi fi tew ñep parce que ta'awunu 'ala al-birri wa taqwa wa la ta'awunu 'ala al-ithmi wa al-'udwan bu digi gudi sayyidina muhammad lu ci di def nak sa bu ko te billahi bo demé bokk ci yalla wala nga dajik sayyidina muhammad bo mu bolé lak yalla ñu jox la li nga don jëf di nga demen bu ma xamoon lolu ba yépp ko mi quoi kon yalla na leen yalla fi tay bi yépp yalla don jam nañ ut jam gis nga rew jam koy avancer lo gis nga rew yar mo koy avancer lo gis nga rew wax degg mo koy avancer ñetti ñi rew mu amul du avancer ñak yar ñak wax degg ñak jam ñetti rew mi rew mu am du avancer kon nañ ñaan jam ci rew té jamu nak ñepp ko wara bu jamu ñepp ko ut parce que ñi buñu ut jamu ñi utuñu jamu du sorti ñun ñepp ñu wara bok ut jamu li julli ci for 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 jamu moko gëna fo parce que bo dégé ngay julli da ko tal amna ño xamné ñu gëp ci julli ñu ci xol mais fiñu nak amuñu jamu kon salu du julli kon nañu ñaan nak rew bi am jamu yal nañ yalla may jamu jamu aduna ak jami allah kilifa adaya kilifa diine yi nañu tek nit ñi ci siratul mustaqim ganaw dañ leen yaakar tek leen nit ñi ci siratul mustaqim inna huda huda sayyidina muhammad wa inna kitaba kitaballah te njuk moy ga tek tank ci ko sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam tek wa fan ban yoon mo am mais fan lañu wara sukkandeku ci kitab ci téré alquran bi fa iza naqitum fi shay'in faruddu ila allah wa rasulih nañ won nit ñi yalla bañ leena won seen bop serigne ci nañ won nit ñi yalla bañ leena won seen alhadji malik won ken bop ci amad bamba ndeysa gori yalla amul ku ci won seen bop kenn ku ci nek daf la wone ki moy sayyidina muhammad way ki moy yalla mais ki moy sa ndey ak sa bay kon yalla yalla defa jox ci alhadji mo tey ak bi lol el waliw sun shirif sun sagu yu bax yi jagg jep sagal ngeen ñu sutural ngeen
tank buñu tank ci waatul ar bayti rasul ñew fa dara ñew ñu yag ngeen musa demer meen ñep bay ñu kenn sir du bayu kenn ñeen ñep sant nañu len gërem ni sant suñu mbokk yu suñu magum daara muy alhaji abdukar ak suñu mak suñu papa nak suñu rak nit yaay la doon denc muy jibi jaay nit ku baax ku fatte dem hamiduni wa hamidu asbabakum dang may sant me santal sa sabab tant ni akaya akale e musta kat musta sout musta les te bi mu de nu mu mata mel am nañu ci fek abdukar fi en mop ni tek jindi groupe bobu lamp tampet lañ doon tal am nga lolu du tek ci nek france jëdal la groupe kok dok mu sa fat jibi ngay lu nek def nako du nek mu sa fat ba legi ñepp ci tie nak ñepp ñepp du li fi yepp kep ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yan na len yalla fay amin yan na len yalla fay xolal jamanu bi nga xamne auto amul dara amul jafé jafé be kenn ku ci dekk bay nga sa tool ñeppé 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 ba mëna ci xam bi way lool kenn mënu ko tej du du yalla yalla bi nga ñu mom ngeen ko defal sëriñ bi ne yalla na bobu mo len mëna fay yan na len fay mag ak ndam ko ak digé du sa ko mu law xair السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه. وقد حمد الفاضل ما أعطاه إلهه مالكه رباه. أفضل الذي أعطاه من عمل ما من مناجاة على اسم تشتمل. باسمه ابتدأت واستعنت وهديت واعتصمت واستضعت. الله يا الله يا الله جلاله هيبته وقوته في بهي عجل للسطع ظلال برق لمعان لمعي نور لوجهه الكريم اياه في بهي العبد ما يرضاه بسمك الرحمن عشت محمدا وما اليه امرئ الا رشدا ورحمه تجري من رحمود علينا من فضل عزيز عظمود ورزقك الغيب يا رزاق من حيث لم تكتشف الارزاق وفضلنا يكن لنا عظيما بعلم خائفنا يا عليما ومن وعد ضلينا فاقبضه يا خائف قد المجد فاقبضه وذلل اللصوص يا مذلا بين يدي كل مجلا سمعني يا سميع منك لذة الخطاب ويا بصير فاقبض الصبر صل على محمد وعلى ال محمد وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما تعاقبت حركتكم وسكناته مرحبا بكم وأهلا وسهلا وبعد فبخنكم على بحر الله أعلم حيث يجعل سيدكم السلام عليكم بك جلدي ñu ngi ñu yépp mag ndaw goor jigéen yi depuis ñu ñëw bien sûr fa édo ci ñëw Mustafa di sang yi fiine di samara ci sét bi wëdi ibnu cheikh bunan la ibnu cheikh cheikh bari ibnu cheikh cheikh xabbi ibnu cheikh mohammed baba di ko fele suñu doom sidif ahmedou ibnu cheikh abdul mamoun di ko doon dakal gali sidif babu di suñu mag ibnu cheikh naay ibnu cheikh cheikh bari ibnu cheikh xabbi ak mbolem solo faw yeb parce que ñoy dogu ci rafi ali sallallahu alayhi wasallam parce que nabi ndaw hakim nabawiyatin alawiyat bi asr al-sahra sunu mam sayyidina asad al-husayn di sayyida shabab ahli janna nga xamni ñoy ndanam di kilifa di diligent ndaysan jeunesse sunu mam fatima bint rasul du Seyyid Alamin, du Princesse, du Lingue, du Triangle, du Triangle et Agéré, c'est du même, va plus. C'est du même, c'est une arlée, du Gaïde d'Islam, du Gaïde de Khouris, Kalamana Ousso. Sangou Sangui, des Rassou Alayhi Sallatou, c'est là que Sylvie Ounina ou l'Akhari. On aïe de Sylvie Ounina, di tatal bin tafien bakki sin barki mamet ali sallallahu alaihi wasallam lu woyé ñu ni khalifa eut bi di dara ji di cheikh ahmed sedine diouf ci du cheikh abdul qadir diouf
ibnu cheikh saal bu djouf dal dakante le cheikh bu tout ibnu cheikh bu bagal djouf bu man cheikh na cheikh saal bi di ci tokale sodik cheikh na ci le president Macky Sall monsieur président mais nak ñu précisément ñu jabotu cheikh bu nana ou le cheikh tare bu ñu suñu frère la da la bindu président rew mi ci frère ñu di koy gëreëp di ko sante di ko ñaan ya Allah ta'ala yalla la xol ko ci may ko wër ak wërde ak tal woyof ko yeen bi reene wu ñu mbir mbir taxawayam ci ëtti diine yëpp mais nak biñ ci sañu confirmer ñu moy biñu dund ak mom moy bu xéne xéne bu do xéne xéne tali koy fi di jof yor ak di lim jax Macky Sall jaarama gatte ngalama ñeel na la ci koy gatte ngalama dul jeex su lu wé di doxale délégation officielle de Finé ke ba Rasoul Khalid ke di jikal ci ñun meeru dekk ñun Youssou Diom ke ba Rasoul Khalid dina di ci doxale sama wolé re sama soppé momit di meeru ngi xo sama am di jabu mu ñew kërëm ñëwaat mu téel ma magal ma déel ba jéra fi Allah subhanahu wa ta'ala mi ñi tok mom la sama ki la doon kala sax sama rak la sama rak bu ndébé féré di ñu gënë jox ko di mu dét na na fa lay fi yo bu ko bar rasul khaliq la xamna di ci doftalé cheikh bakari fay ke jox yor di doomu seyu bay cheikh ahmed lamine fay di ñeuk doon imam ke dekk ba jox yor bokol ci ay muhaddis imam cheikh talib boy di ci toftale suñu imam dekk bi nga xamne suñu bay suñu bu dana ci dundo mom le confier won le midi khalid ya ci ci dundu seen di tundu fa oy di ak li fa wër di bay allah di babu djouf tabarak rasul khalid ina ak sax mbolé ni seen rek ci gatal ak teul والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما تعاقبت حركة المسود وسكناته كالدي فاتو سما دوم دي دي لما لي دابا فاتي تا واخنا دك دي ديف اي دار كارارا دي نيو رك سلو خالو جينيرال بي دي كونسيرن نيون دي شيف شيخنا كل شيخ احمد ملعين كل شيخ الشيخ طالب بويا كل شيخ الشيخ سعد ابي تبارك الله رسول خالد كده يا خايبه بلا جوجي fal yi ñu tourner inshallah taala ko do ñu ci turam man na ko ma kew fi tabal rasul khalid rek ci fan yu bari fan nu di lay xam lu jox le nuyo khalifa bi ak sargal ak ñaanal ci yeen ak fan sa wof andank do mu ci di burul na ak fan lu andank goro ci keer gi am jabu di keer gi ak fan di lay xam lu ñu jeex sax tabal rasul khalid bi rek wa salam wa salam cheikh talib bu cheikh ko la bu cheikh talib bu di ko nuyu di ko ñaanal yalla wër bu yaram ak bu defa comme ko wax na war mo wax sax waye dañ ma yoni rek ci ñu yoni mom da nga wara wax parce que yonent mom denk tane ñu ngi nuyu mbolo bi yépp denen ñu ci wax lu fi cheikh sat bu jox wax ku ci tek leneen rek da nga bëgg wax rek waye gamu bi gamu ñu ko ba paré ci suba bañ jangé alquran ba xatma ñu neexon ku nekk dem ñi bi dem yoon dama day wax nak ne divergence amul lu am moy ku ci ne am nga sa xel ku ci ne am nga sa xalaat et jammu nak mo neex ba ku ci nekk mën nga am sa xalaat ñu nangul lako am sa fete wo ñu nangul lako du yaq mbokk du yak nga nek rat du yak aussi mak bi nek mak parce que lol moy xel lol moy démocratie waye lol moy aussi aduna parce que yalla bu ko nekhon ñepp wër bu ko nekhon ñepp ñuul bu ko nekhon ñepp xom bu ko nekhon lepp nek europe wa bu ko nekhon lepp nek afrique mais bu defé continent yu divers yu wuté nit yu wuté wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi attaqakum duma guddal muy wax rek ne man cheikh sidi xel mo yoni di sunu mak
di suñu mag bi ci dofyo di rak ci cheikh talba mi doon wax legi mo ñu yoni fi yoni ci wolore di cheikh mohammed lamin djouf ñu and ak delegation bo xamne mom lañ andal tay fi ñun ñep moy taxañu ak cheikh mohammed mi wax na ko sank dama nekkon europe mu o ma mu ne ma semaine bé passé da do def journée chez cheikh talba paris suma njobat fa la nek manara tok tuti munima det da ngay dem teewal na medina fadia c'est dem moma ci doy wala dem ken sarak ñoo da may comme que amuñu jot ya fa am jot demal togal ma mo wara tay señ bi ma ñew tok fi dina nak personnellement man ak ñu ñu concerné mom mo suñu khalid general mom nañu tam def ko xal dina la xadriya mom nañu wolu ci ligé tariqa bi kon mom nañu jital te mo ñu jaral aussi buñ yoné ñu ñew ak ñu mënta yoon nak suñu mag ñu déggal ko waye comme que mo ñu yoni tay mo tax ñu ñewal ko keneen suñu yoni aussi ñewal ko mais mo ñu yoni tay mo wara tay ñu né cheikh sidi khair mu lay liw di contane di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala guddi bi lu fa magi ñaan mu continuer parce que ñu suñu ñaan wayjur moko gën te jitu na suñu téway bi suñu téway wayjur ñoko gën te jitu na kon ñu ñuy def moy perp def ben genre continuité rek mais barké bu suñu wayjur ñun am ñun duñ ko am amuñu xam xam buñu am amuñu ko tay buñu am ñun amuñu ko kon ngeenel buñ fi ñaan ba paré gëm na ni nek na fi ba paré man nak comme ko waxe say sank talibé chane cheikh sadoula talibé chane cheikh ahmed badoula wir sama papa mama ko mama ko jox kon tepp ko xamné set yoon la rek duma welan tek yow duma ci yow ak yow duma jaayan tek yow dara ja parce que talibé la wax mag nak ko xamné suma mag na ci kenn donc ma ngi djéggelu bu baaxa baax ci cadre yi lu ci am lo xamné waru rek ci man mi la suma gatt xel ak suma ñak xam xam kon ñu ngi djéggelu baaxa baax sorafay djegalu so mbak sama kilifa nga xamne tok na ci ba pare mais dañ may yebal rek te ñu yebal ala kul hal ko wax lu la wax parce que ndenkane rek mais bu doon lolo du wax ma wax ñu ngi gëreem ñep di sant ñep ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mom mi cheikh talib yalla may ko wër ya tok ko fi lool ak cheikh bu ñu andal moy cheikh madou di dom ci ñun aussi yalla ko yalla jox wër yalla yalla bu del ay fanam sura fay fi nek aussi yalla ni yalla may tal ñu kep ko xamne ñew nga fi ci bes bi muy monsieur le maire muy keneen ko xamne ci walu diine bi wala ci walu aada bi yalla la yalla betang xewal betang contentement yalla na yalla fegg sen bok kep ko xamne febar na yalla yalla fegg bok duñu fatte nak ci bes bi bok tis ak suñu bok ñu accident yep di senegal bok tis ak njabot ñu xamne ñu blessé ci di senegal waye bokku tiss aussi ak borom rew bi parce que mo décréter day national parce que mom moy papa ñep ko ko bëgg ko bañ parce que comme lu ko wax cheikh sadou waxe sax yalla moy falaté yalla moy may nguur yalla moko may nguur ci taw kon da nga wara top ci lo xamné neex na yalla parce que la ta'ati li makhluqi fi ma'siyati la kenn du top ko xamné topul yalla bo topé yalla ci lu top yalla ngi ci top kon dejj bobu suñu dejj la ñu ngi ñaanal ñep yalla na yalla yeureum xare na aljanna njabot bi yalla yalla tek lokam ci sen njabot ci dal jant ba alayhi salatu wassalam aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum dinam ñu ñu andal delegation bi ñu andal ñu ngi di gëreum di len sant parce que ñom ñoñu gungé assalamu alaykum wa rahmatullahi ala wa barakatuh mbolo mi ngeen teglu ñepp waxtaan nañ sérif yi waxtaan nañ ngeen déglu cheikh alhaji mohammed lamine diouf moom mooy bëgg a waxtaan nii ak mbooloo mi kenn ku ci nekk nga déglu am loo yóbbaale toogaay bi yàgg na way am na solo ngeen bàyyi nopp ci waxtaan bi incha allahu rabbi bismillah الحمد لله
الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وجعله خليفة فوق الأرض. الحمد لله الذي والإحسان يصلي والجود والكرم والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة في العالمين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الأتقياء الكرماء. نحمد الله ونشكره ونحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة كريمة. كما قال الله تعالى في كتابه الأجيب وإذا خيتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. أئمة الكبراء والشفراء يا أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم حبكم فرد من الآية في القرآن أنزله يكفيكم من أجل الفحل من لم يصلي عليكم لا صلاة. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشكرون. والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مbolo mi ngeen teglu ci ñepp waxtaan nañ terapi waxtaan nañ ngeen teglu Cheikh Alhaji Mohamed Lamine Diouf mom moy bëgg waxtaan ni ak mbolo mi kene ku ci nekk nga teglu am lo yobale togaay bi yag na way amna solo ngeen bay nopp ci waxtaan bi inshallah rabbi bismillah. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وجعله خليفة فوق الأرض. الحمد لله الذي يصلي والجود والكرم والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة في العالمين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الأتقياء الكرماء. نحمد الله ونشكره ونحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة كريمة. كما قال الله تعالى في كتابه الأجيب وإذا خيتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. أئمة الكبراء والشفراء يا أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم حبكم فرد من الآية في القرآن أنزله يكفيكم من أجل الفحل من لم يصلي عليكم لا صلاة.
قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تهبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. والصلاة والسلام على رسوله الكريم. كان جلتي النبي عليه الصلاة والسلام نقول نيو نيو إسلام جيتا نيو شرفاء ويموت أهل البيت. أهل البيت موي ستيونتي صلى الله عليه وسلم يتوب في تتمتم ni ñëk wax yépp seen wax rek lay toppa bu fekkoo ni mën naa ñëk wax kon damay nopi seen wax doy nañ. Kon yàlla moo ñu sant ñu jox leen ceer mu ne yéen ñi jëm yàlla bala ngeen di am kàddu bala ngeen di wax jiital alun da ngeen suufeel seeni kàddu wax leen ci suuf mu ànd ak téey ànd ak dal ndax bu ngeen waxee wax yu upp seen wax ci kaw lépp lu ngeen doon liggéey ci lu baax yàlla du ko nangu dafay yàq. Kon yàlla dafa fokk sayidina Mohamed alayhi salatu wasalaam fokk ay jobootam kon ñun julit ñi dañu war a fokk jobooti rasulullah sallallahu alayhi wasallam te ñii ñooy jobooti yonent bi. Seen maam li fii leer moo ko leeral bu ñu amee jàmm moo tax bu ñu amee bànneex moo tax bu ñu amee àjjana seen maama tax bu ñu amee xiwal seen maama tax bu ñuy noyyi noyyi gu neex te noyyi gi fàttu sayidina Mohamed alayhi salatu wasalaam moo tax bu ñuy am taw bu bàyyeekoo ci asamaan yemaande yàlla mais ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ya loolu am ndax bu dul woon sayidina Mohamed yàlla du bindi tous. Kon yan surafa yi di nuyu Cherif Da ñu ngi lay nuyu ndax yow yaay mag yi ñu fi ne ñu ngi lay nuyu di la siyaare ak ñi nga àndal yàlla defal nañu sutura ba am na ak ñun doom ci kër Cheikh Boubaka. Kon loolu kenn amu ko ku dul yow kër gi sa kër la ndax Khadijatu yaa ko am ak Maymuna ñu bokk ak Maymuna ndéy ak baay soo baay dindi ko may la ko lu ko lu tax mu may la ko sa baay Cheikh Kounar lu tax mu may la ko sa maam Cheikh Sadio ñun am nañu Cherif di kon loolu ñun dinañ ko rafetal dinañ ko sàmm yéen lañu am Cherif Alwali cant na joxañu ko Cheikh Sidil Khay wax naa ko bi ñuy jàng alquran ma ne suñu walare ak surafa yi Cheikh Boubacar Diouf la mu demoon ci seen maam Cheikh Sall yàlla dogal ci moom ni mu dogal ci moom moo waral lii tey ci Madina Fadiar. Nee naa leen Cheikh Boubacar ba muy dem ci seen maam Cheikh Sall waxambaane la woon fekk ko tuwéeg nekkul nim saat boobu nim saat amul kon Cheikh Boubacar ku jiitu la ci Cheikh Sall waxambaane jëmm la dem ci Cheikh Sall bu tarbiya fa jàng fa ba Cheikh Sall bi yëwi ko mu ñëw ndaal am fi jabar tuddee ko Cheikh Sall bi muy Cheikh Moutoud. Cheikh Moutoud boobu dem na guerre 14-18 kon ko kay mag la nettali nañ ñu ne soo baay wax na ma ne
مام شيخ موتور نتالنا كول شيخ بوبكر دارنا بوت سيل مام شيخ تانيا كون لول ورما مانه شيخ بنان بو نيوي فاجا نا بو نكو ريا واليسو مام شيخ موتور دينا في نيو دسو مام دغي مو ديكو ديفال سما باي غام بنان بو صاحب بي داك جيدو ñi ñep yalla ma yalla baax ñewa buñu Sénégal borom ni xam xam rek fi non ay cheikh fi benda betiès be Dakar way seen bay cheikh bunanna tan suma bay jox ko gamu bunanna muy gamu jox yo ñetti at la ñetti fan la ko do gam Allah bobu yeb ay nak la wax ko lool ci suñu karam la lool du wor ñoy dox di dox be seen bay jël khilafa bi Cheikh Sidi Khairine Nimsar dinañ ko lotissé talbe bu bëggu kër na nga ñu ñu dogal atam Cheikh Sadil bi mo de ñu ñoo netali mako ñu dem ci Cheikh Sidi Khair mu dogal ñu kër mané Cheikh yi Cheikh Sadil Cheikhal yépp bu dul wa kër Cheikh Boubacar Diouf amul 20 Cheikh bu fa am kër Cheikh Sidi Khair mo def lolu kok suñu walaalé la ñu koy sant diko ñaanal Yalla yalla gudal fana yeen biko yalla tek yalla ko yalla jappule cheikh sidi khair ku baax ku djub ku am ngo ku bugu mbokam ku am yermane ku muna muñ ku yaatu ku mandu ci lamina ku mandu ci loxo man lool la xam te yalla rek tax may xam may wax suñu wolal la suñu lepp ki dafa baye ligeyam baye tukem ñaw ñawa ko fi ci gamu madina faja kon lolou nak yegg la dekk bi sen dekk la dekk alu bayti ñepp la ñu ko fi ñew rek ci teral be ki fi joge ko fi ñew rek ci teral la ñun lolou lañu xam mbami mbam bo xamne dafa doon sefal cheikh sadib wala alu bayti bu ñewoon duñ ko ek duñ ko wax dara dañ koy teral waxatuma la jeen solo fay ñu leen di sal di leen di gërem da defal jam jam ci la lepp xey ñi nga xamne ñom ñoy mairie ñu leen di sal di leen di gërem General Papay Cheikh Sadou wax munuñu ko ñaka tuddu mugul sax ko tuddu way Madina def mu tuddu la Madina keri reey gan yi xel ni sax ci bir Madina waye lepp lo xamne ay xayma même bas bi ñu tim sax General Papay ministre de l'intérieur ñom ñoo def lepp lepp boole ko nak ak posa boole ko ay jabotam yeb kaka famille Mariana famille Emma yeb ak seen wolal ak seen xarit ñepp ak fi ci bi bol lolu du suñu sa suñu sa la ño bokku ben maam kon ñu lay sant sant sa ginaaw di sant ñepp di sant talibé cheikh sa do wax lepp li ci dess moy ñun ay sénégalais lañu sénégal ben dekk la ci bir aduna dekk gogu nak war nañu bëggu jammu jambu nit akoy outal sa bop jambu nit akoy outal sa bop wala yaqu ila dar salam yalla ne ma ngi wote ci kër gi nga xamne moy kër jam jambu bu amul ñu am jam nañu out jambu ñu yar xalé yi kilifa yi nañu wax kep kuy khalifa waxal kep kuy chef religieux waxal kep kuy borom kër waxal president na wax ku bugu jamm di nga am jamm Senegal kat ay kilifa neena fi ay waliw do nga fi mo xam muy waliw ada mo xam muy waliw waliw moy waliw islam kilifa ada wala kilifa islam cheikh ahmadou bamba aladi mali cheikh sadou joge ben musa limu am yeb ci senegal ci afrique ñam fi jamm ñu dess fi nek ci sen terrain la nek ci sen jamm di jang alquran bu del becc di julli ci yentu salatu ala nabi way rek way jamm gogou lolo ko fi bayyi ñun ñu fi dess nak nañu gor golu be jamm gogou ñu weyale ko xam ngeen ne fitna yi am ci senegal ñaka and ci ñaka teggul ci siratu mustaqim dom la xol yi ñoo baax ya amatu sax ko amul kilifa lu la def wax lu la neex def kilifa bu ne nga xas di xas president di xas khalifa yi di xas ñeneen
yalla indi ñu bala bala dongu la nak lañu sétan suñu bok bala dongu la nak lañu sétan suñu bok té yalla ragalul kenn amna ñu murus nak way ragalul kenn ndax yalla mo bindi asaman bindi suu bindi ñu mo am ñu mo am tey mo am elek lañuy fekk elek ci alakhirah kenn xam deeri bari yi ak yu gaaw yi ak yu yombu yi nit di ko gis dekk ci senegal di indi bala di indi fitna di indi setan da na fatte yalla te wallahi kenn ku ci nek yow yaay bokku bamé wa idana kitab la yantiq ila al-haq yalla ne am nañ ay ndaw yo xamné kenn ku ci nek ya nga fukki malaika ak ñaar lepp lo wax ci suba ju bejantaso ñu bindu lepp lo def ci gudi bala ko se ñu bindu fukk yi dinañu ende ak yow ci becc bi raqib ak atiq ne kab yo bu jekk bi soye fukk yoy la yebu sa noy yebu noy bo noy ma yalfidu min qawlin ila ladai raqib at noy bo noy bu de baat bu baax la ñu bindu bu de baat sobal la ñu bindu na na ci am juroom fukkat wala juroom wul fukkat wala temeri at te xam lo ne yalla neena bayuma len binuma len afa khasitum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un binuma len ci tiaxal yalla binul do adama ci tiaxal yalla dafa def do adama muy koutalam ci kaw suuf kon nañu ragal yalla ñu bay ci digante ak yalla xel ndax ay koutalam lañu ci suuf ñu diñu l'islam bañu yaq suñu aduna bañu yaq suñu senegal xalé yi ñoo mom doole bi xalé yi ñoy doon yi mag ele xalé yi ñoy doon yi khulafa yi xalé yi ñoy doon yi president yi president bo fi gis xalé la khalifa bo fi gis xalé la waye dañu amone yaa am ay khalifa be yalla jox leen cer ñu mëna jité senegal ku yalla joxun cer nak do am yaa do am teggin do am khalifa te yalla nak mo mom nguur moy fal moy folli moy jox ku ko neex mbolo du fal ken wax na ko mbolo mënul fal ken serigne du fal ken mbokk du fal ken xarit du fal yalla moy fal nañu gel yalla te nangu ay atem nangu ay dogalam lu yalla dogal lol la way mbolo du fal de bu don mbolo moy fa ñu fi ko mbolo fep te doon ñu president bu don koppalo moy fal dinañu koppalo teel ko ci neye doom adama yeb bu ñu dajalon pour lol kenn ci ñun te yalla lolu ko dara la ci ñun bu ñu boole won pour defal ko terana dara la ci ñun bu yalla dogal kon nañu and ak yalla and ak dogal yalla ñu doon ñu baax bu ñu wote dinañ indi ni ci yalla lolu mo tax ñuy wote ñu leen di sant di leen di gërem alhaj sadou ak ñi jëk wax gërem nañu ñepp ñepp duma ci delu wa waye am itam mel ñu koy gërem ko sant ndax yone na madame sidi yone na ki nga xamne moy magetel yone na bu ko de nak teranga bu fi way def dinañ ko lay daayira yi yeb dinañ len tuddu gërem len sant len ñom sant nañu wa ñep ñi nga xamne ñom ñoy wa télévision DSS TV ak Sen TV ak TFM Khadiria TV fi lañu fana ñom l'islam dekk leen ñor waye tariqa hadir mo leen gëna ñor ak tuddé lañu seen bokk Khadiria TV lepp lu ñuy wax dinañ ko fi dinañ ko jël ak yeneen radio yi nga xamne xam nak lañ ko tuddé ñu ngi ci biir yo xamne mënuma leena tudd Cheikh Fatoumata Keita di Adjarabi conseil supérieur Khadiria mo leen doon togal ko am wor ko am gor ko am sutura ko am bora ma ko yobbu be ci loxo cheikh sidat kero cheikh sidat biko ousmane dia di defal sara ak talibe yeb ci xayma ba fatmata keita tera nga moko yoral bokko mu ngi ni monatu la yek ci kaw tibbi ni xawmon sax na ñew na kon fatmata keita ñu lay sant di la gërëm ñu ngi sant ñep di gërëm ñep toga bi yagna ni ma wala sant ci gaay yi autorité yeb sant nañ leen gërëm nañ leen kon li fi dess moy gudi gi day gudi rasulullah gudi rasulullah nak lañu wax rasul
waye dal guddi gi dal guddi yenenti bi yalla ñu yalla nangul guddi gi lepp fi waye joge yalla la beela fulu ga fu waye mana baye ko nak ci bir senegal yalla la yalla inde jamm delo wat na ci jamm wallahi mangi wat ci yalla ni jamm rek fi am insha allah ci barke guddi gi ci barke kilifa nga am ñoo sos li jamm rek dinañ ñew ci jamm delo ci jamm wassalamu alaykum ورحمة الله تعالى وبركاته. نبي دكتور. يبقى تسمعنا يا سيدكورة. يا سيدكورة يب من يبقى. تفعل بقادية. والسلام. كم ما يجعلنا سيد يجعل سيد يجعل. وكيف كان سيد. I'm going to go to the hospital.